doomu Médina lañu juddoo Médina màggee Médina yoroo tamit Médina donc tamit am ay doomu Médina loo xam ne yu organiser journée bu mel nii maanaam journée de don de fourniture l'association Médina d'abord bi nga xam ne daam moo ko jiite donc moo ñu fi invité woon en tant que parrain d'honneur donc moo waroon suñu tànk fii donc suñu gisee association yoo xam ne ñu ngi yëngatu si wàllu social si Médina surtout côté éducation yi nam don de fourniture ak fii jamono toll dëkk bi métti na waaw au moins li ñuy def ni doomu parents di def lañ ko defal parce que xale bu si nekk tey gis nañ ko mu yor benn kit boo xam ne am na ay cahier am na ay fourniture am na ay loo xam ne xale yi mën nañ si ndëkkandiku en attendant pour au moins soulager les parents donc dañ leen si delloo njëkkal encore une fois de plus di leen sargal si bés bu nu mel parce que ñun aussi politique bi natt nañ si duggee si politique bi avant ñu dugg si politique bi ay acteur de développement la ñu ba yàlla dogal tey ñu dugg si politique bi ànd ak suñu leader suñu mentor bi nga xam ne mooy docteur Abdourahmane Diouf donc ñëw di liggéey si wetam pour l'intérêt uniquement des Médinois donc loolu moo nekkoon suñu solo si bés bi daal. na loo xam ne service public la peut-être association par exemple mën nañ jël initiative bi ne dañuy def ay organisation journée yu mel nii mais ñun lu ñu mën def rek mooy ñun en tant que acteur politique ñëw en appoint parce que le service public la état moo ko war a def mairie bee ko war a def moo war a soulager la population en faisant quoi dimbali waajur yi nga xam ne ñu ngi si Médina jox leen ay saak yoo xam ne day am ay fourniture au moins nga xam ne suba kat li état di wax ubbi tey jàng tey ndax loolu mun am suñu xëyee suba yóbbu seen saak yóbbu seen fourniture comme ça seen journée de l'ouverture bi na wax nga xam ne mooy firndeel ne école tijji na ndax cours yu mën a lépp mën a yem daal maanaam. parce que man je me rappelle en 2009 en 2010 jamono yooyu mooy bu ñu njëkk a créé le mouvement le comité des jeunes intellectuels de la Médina bu nekkoon si membre précurseurs yi boobu niveau Médina la Médina faisait partie des derniers parmi les dernières à l'époque ndem si yàlla si que Dieu ait pitié de son âme ndem si Birame Sassou si moo fi nekkoon donc ñu si doon liggéey si wàllu éducation bi def ay cours de vacances def ay cours de renforcement ba yàlla dogal tey affaire bi ñoom daam ñëw ñeneen ak ñi lay ñëw ku si nekk jàpp fi mu jàpp ba tey ku tudd Médina ne Médina tey bokk si la première parmi les premiers donc alhamdulilah rabbil alamin day wane ne encore une fois de plus Médinois yi ñu gën en prise de conscience par rapport ak solos jàng ba pare waajur aussi ñu ngi siy jàpp di ñaax rek encore une fois de plus mairie bi mu gën si jàpp parce que tamit mission de service public la te mairie aussi Médina ñoom lañ fi teg ñoom la fi yàlla teg mais également dañu am devoir jàppale waajur yi jàppale élèves yi donte ñu ngi koy def nag mais ñu gën a góorgóorlu